dal leen ak jàmm mbokki internet yi ni suivre ci ay xibaar ginnaaw rek bi nga xamante ne nii assemblée nationale nag amoon na ay jafe-jafe ak ay duma ak ay jàppante yu fa amoon ci bis yi rek ñu génn bi nga xamee ni nag Massata Samb daal dinay dóor Amy Ndiaye Gniby moom Amy Ndiaye Gniby nag ginnaaw bi ko Massata Samb dóoree Mamadou Niang it tamit daal di koy weq Amy Ndiaye Gniby jële ci ay tolof yu metti lool ba tax na ñu daal di koy yóbbu hôpital ak wér-gu-yaramam nag daal di nay sooxe lool. ñu wax ni sax Amy Ndiaye Gniby moom moomee daal dafa tolloon diggante ginnaaw rek bi ko Mamadou Niang weqee Massata Samb it daal di koy dóor ñoom ñaar nag fi nu mujjee daal di wul neex ndax jamono ji nu toll nii ñoo ngi cëb garde à vue bi naaw rek tey ji bi nu demee assemblée nationale foofu lañ leen daal di jàppee yóbbu leen